بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على عبده ورسوله نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. نعم سنت برم تبارك وتعالى دنيانا ينتبه صلى الله عليه وآله وسلم بدلسي كتير بيد بهجة قلوب الأبرار بيغا حمد العلامة السعدي رحمه الله تعالى dajale na ci ay ahadith yu am solo ñu taxawoon ci xadiisu juróom-ñaar fukk ak juróom-ñaar 77e xadiis. ci xadiis bi mu wax fi an Anas radiyallahu anhu qaal qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam laa yatamannayanna ahadukum almawta li dararin asaaba fa in kaana laa budda faacilan falyaqul اللهم أحيني ما كانت الحياة خيرا لي وتوفني إذا كانت الوفاة خيرا لي متفق عليه. كم حديث بين كدقي الإمام البخاري الإمام مسلم رحمهم الله تعالى دبو ننشي إني كوسيسيني تيري من حديث بوير أنس بن مالك رضي الله تعالى عنه لخادم رسول الله صلى الله عليه وسلم nettali ko jëlee ko ci yenente bi sallallahu alayhi wa sallam. yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ci xadiis bi mu ne laa yatamannayanna ahadukum almawta li dararin asaaba bu kenn ci yéen di mébéta dee ndax lan ndax ak lor wala nattu bu wàcc ci kawam nattu booba diis ci moom wala lor googa metti ba muy mébét dee maanaam ba muy ñaan dee loola bu ko kenn def mu ne fa in kaana la budda faacilan bu mënta bañ a wax na wax lii fal yaqul allahumma ahyini ma kaanat alxayaatu xayran lii yow yàlla dundal ma feek dundu gi moo gën ci man wa tawaffani ida kaanat alwafaatu xayran lii faat ma bu fekkee ak faatu moo gën ci man maanaam na delloo mbir yi ci borom bi tabaraka wa taala bu fekkee ak dund moo gën ci moom yàlla dafa ko ak dund bu fekkee dee moo gën ci moom yàlla faat ko. kon xadiis bi dafay tere nit ki di mébét dee maanaam nit ki di saalit bu fekkee dogal wàcc na ci kawam borom bi tabaraka wa taala teg na ko nattu ak nattu boobu mu mënti doon moo xam ci boppam la wala ci alalam la wala ci jabootam la feebar wala alal ju dem wala lu mu mënti doon ak lu mu diis comme ni ko ñenn ñi di defee bu mu def loolu. saa nga dégg nit ku ne lii may dund day dee sax fu gën wala yu mel noonu waliyaadu billah maanaam mébét dee yenente bi sallallahu alayhi wa sallam tere jullit bi muy mébét dee li waral loolu al allaamatu as-Sa'di rahimahullahu taala dina ko leeral ci saraagi bam ne tere gi yenente bi sallallahu alayhi wa sallam tere nit ki di mébét dee ndax ak lor gu wàcc ci moom moo xam feebar la wala ak ñàkk la wala tiitaange mooy insécurité gu mu nekkee wala mbir mu rëy alkande mu wàcc ci kawam ak yu mel noona li ko waral mooy nee na annahu yu'dhinu bitasaxuti wa tadajjur min alxaalati allati usiba biha li muy njëkk a wane mooy moom ñàkk mën a muñ di nekk ci moom ak li ñu tuddee ak caalit ak ñàkk nangu li yàlla dogal ci moom te mu nekk ab jaam boo xam ne ku waroon a gëm boromam la tabaraka wa taala ku waroon a muñ mboolem dogal ci borom bi tabaraka wa taala di wàcce ci boppam. beneen ba nee na bokk na ci sabab yi tax ñu tere loolu annahu yud'ifu an-nafs wa yuhdithu al-khawa wal-kasal
wa yuqiu fi lyas maanaam nit ki yegg ci situation bii nii dem ba maanaam moom daal di ñaan dee kooku loolu dafay wane maanaam ak faiblesse maanaam da koy gën a yokk faiblesse ak bàyyeeku akub tayal wal matlub min al abd muqawamatu hadihi al umur wa sa'yu fi idaafiha wa taxfifiha bi xasabi iqtidaari te lañu sàkk woon ci ab jaam mooy bu yàlla subhanahu wa taala wàccee ci moom ab dogal mu gëm boroomam tabaraka wa taala jànkuwante ak jàmmarloo ak lu mel noona ci kéem kàttanam ci sabab yi borom bi tabaraka wa taala daganal paamu maanaam bàyyeeku carrément mu ne waan yakuna maahu min quwati alqalbi wa quwati altama fi zawali ma nazala bi la waroon a nekk ci ab xolam ci kàttan ak doole ci mën a jàmmarloo ak natt booba maanaam ñaan dee dafay safaanoog loolu ñaan dee dafay dugal ci moom li nga xam ne mooy ak yonjax wa dalika mujibun li amrayn al-lutf al-ilahi liman ataa bil asbaab al-ma'muur biha wa as-sa'yu an-naafi' alladi yujibu quwwata al-qalb maanaam bu fekkoon nekk na koo xam ne ku dëgër la lam koy jural mooy ñeewante borom bi tabaraka wa taala ndax am na borom boo xam ne saa su ko tegee nattu mu xam ne kii day sama jaam la boo xam ne gëm na ab nattu nangu na ab nattu fa borom bi tabaraka wa taala di mu jég moom rek mooy ak lewet ak teggil ko loola ak yërmande ndax inna maa al usri yusra inna maa al usri yusra saa su jafeñ-jafeñ amee rek xamal ne ak yombal moo si topp borom bi tabaraka wa taala du teg kenn benn natt boo xam ne buy éternel la amul ak lu natt diis ak lu metti même bu si jaaroon sax ba ñàkk bakkanam mais borom tabaraka wa taala la wuy ji kan moo la xamal ne natt booba fa xasal na ko fii si àddina mboolem lu ko borom bi tabaraka wa taala doon toppee ba mu jëm ci ak yërmandeem ak i aljana nee na bokk na ci sabab yooye nga xam ne dafay safaanoo ak di ñaandee anna tamanni al mawt jahlun wa xonq nit ki dem bay naan yàlla na dee ak di ñaandee loolu ak réer la ak ignorance la goo xam ne fa innahu la yadri ma yakunu ba'da al mawt yow nag ngay ñaanee dee te xamoo li nekk gannaaw dee yow xamoo li ngay fekk maanaam ki dem ba toll foofu naan dund gi may dund day dee saxa ko tane ku la wax moo ko tane ku la wax yow li ngay fekki lii ngay dund ni moo ko tane mu ne fa rubbama kaana almustajiru min aldarri ila ma huwa afdacu minhu min cadaabi albarzaxi wa ahwaalihi waliyadu billah mu ne amaat na moom mi yaakaar ne loolu muy dund noor ak lu mu diis rek lu muy metti la nekk ci kanamam moo ko gën a màgg fuuf la koy xaar ci barzax ak ëllëg yawmal qiyaama waliyadu billah bu ko xamoon dina des àddina moo koy gënal ndax ñëw na ci xadiis bi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nettali mi xadiis al-Bara di wax nit ki fi muy génne àddina ak dunduk barzax nit ki nga xam ne ku weddi woon la mbugal ma muy nekkee ci bàmmeel ak lu muy metti bañ ko wanee mbugal ma koy xaar àllaaxira day wax naan rabbi laa tuqimi saa yow borom bi yàlla bu saa taxaw yàlla bu àddina tukki li tax muy ñaan yàlla bu àddina tukki ndax xam na li koy xaar bu àddina tukkee ba nit ñi génn ci seeni bàmmeel mu war a wuy ji borom bi tabaraka wa taala koy xaar foofu wan nañ ko ba noppi kon kadalika fii ci àddina nit ki xamul
fa mu jëm xamul barzax xamul la koy xaar ci bàmmeel xamul la koy xaar allaaxira naka lay ñaanee dee naka lay waxee naan dund gi may dund dee sax a ko gën mu ne bokk na ci sabab yooyu ba léegi maanaam sabab yu safaanoo ak nit ki di ñaan dee maanaam Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tere fii ne bu kenn ci yéen di ñaan dee an al mawta yaqta'u al abda aw yaqta'u ala al abdi al a'mal as saliha allati huwa bi sadadi fi'liha wal qiyam biha maanaam xanaa xamul ne dee day dog ci moom lépp loo xam ne lu baax la moom jamono ja muy dund ak la mu nekkee ak lu mu metti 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 fekk dese na ak dund rek dese na lu mën a def ci lu baax dese na lu ko borom bi tabaaraka wa taala mën a yërëmee ci tuub ak même natt yooyu bakkaar yi muy tegg ci moom des na ba léegi ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ci beneen xadiis mu ne laa yazaalu albalaau maanaam natt du dañ ci nit ki yàlla di ko teg ay natt di ko teg ay natt yu diis ba mu mujj di dox ci kaw suuf wa laysa alayhi xatiya mu mujj di dox ci kaw suuf amatul benn bàkkaar maanaam mbooleem bàkkaar ya mu amoon natt yooyu faxas na ko natt yooyu raxas na ko ci moom kon kan moo ko xamal moom ne ko natt bi yàlla teg la ba muy ñaan dee maanaam la borom bi tabaraka wa taala namm ci moom ci faxas ko ak raxas ko ak setal ko kan moo xamal ne jeex na ba muy ñaan dee kon li Allaamatu Sa'di bëgg wax fi mooy ne li des ci dundam ak nu mënti mel mën na see def lu baax te dee dafay dog ci moom lii mooy lii di def lu baax ak jëf ñaata ci ay nit tey ña nga barzax ñi ngi mébét rek ñëwaat ci àddina ngir jëf lu ndaw ci lu baax loo xam ne yaakaar nañu ne buñ ko jëfee mu jëriñ leen mu ne wa axassu min hada al umum qiyaamuhu bisabri ala ad-darri alladi asaaba fa inna allaha yuwaffi as-saabirina ajrahum bi gayri xisaab rawatina nag muñ nga mu saxoo noonu muñ nga mu nekkee noonu ci lor googu borom bi tabaraka wa taala teg ci kawam ndax muñkat yi la borom bi tabaraka wa taala ne da leen di fay goo xam ne amul xisaab bi gayri xisaab muñkat yi wa lihaada qaala fi axiri alxadis loo tax mu wax ci jeexantal xadis bi ne fa in kaana la budda faacilan bu mënta ñàkk a wax na wax lii yow yàlla nag ma dundal bu fekkee ak dund moo gën ci man yàlla nag ma faat bu dee faatu moo gën ci man fa yajcalu al-abda al-amra mufawwadan ila rabbihi alladi yaclamu ma fihi alxayru walsalaax lahu mu ne bu ko defee jaam bi delloo mbir yi ci borom bi tabaraka wa taala moom mi nga xam ne nee na moo xam li gën ci moom alladi yaclamu min masaalixi cabdihi ma laa yaclamu alcabd wa yuridu lahu min alxayri ma laa yuridu wa yaltufu bihi fi balaa'ihi kama yaltufu bihi fi nacmaa'ihi subhaanallah boroom boobu nga xam ne nee na li mu xam ci liy jëriñ jaam bi sax xamu ko lim ko bëggal ci yiw lim ko bëggal ci ak yiw jaam bi sax xamu ko ñeewente gi muy am ci ab jaamam moom borom bi tabaraka wa taala ci nattu dafay mel ni ñeewente ba mu am sax ci xéewal maanaam ni borom bi tabaraka wa taala di amee ñeewente ci ab jaamam ba di ko xéewale nattu it kadalika bu ñu yaakaar ne nattu bi borom bi tabaraka wa taala di teg jaam bi leneen la waaye nattu boobu sax ak ñeewente la nattu boobu sax ak ñeewente la moo tax borom bi daan wax ne yeesaay borom bi tabaraka wa taala dina xañ ab jaamam xéewal xañ ko àddina xañ ko alal xañ ko ngir ñeewente gu mu am ci moom ak yërmande gu mu am ci moom
ak lim ko waajalal ëllëg yowmal qiyaama ñu ne comme ni médecin bi di xañee malade bi yenn lekk yi wala yenn loo xam malade bi da koy bëgg mu ne ko déedéet bu laal li bu def li bu lekk li pourtant loolu yenn saa ay xéewal la par exemple ñu jox ci misaal koo xam ne dafa tawat wala sax li ñu tuddee tension da koo amee médecin bi ne ko fexeel ba bu lekk ndawalu guddi rawatina nga lekk ko rek tëdd baaxul ci yow mën na laa faat toog ba ay minuit wala ay mu guddi lool ñu misu benn xar léegi indi ko mu bëgg see lekk ñu téye ko ne ko yow waroo see lekk pourtant xéewal googu ñu koy xañ noonu jàmmam la maanaam jàmm lañ bëgg ci moom ndax bu santee njaay tiim ndawal loolu lekk si bëkk yi dem tëddi ci bi idnillahi tabaraka wa taala lañ ko doon tere mën na faa jaare kon borom bi tabaraka wa taala borom xam-xam yi ne dina xañ ab jaamam xéewal ngir rek sàmm ngir rek ñeewente gu mu am ci moom gannaaw gi al alaamatu Saidi rahimahullahu taala indi benn différence diggante xadis bi tere gi ñu tere nit ki di ñaan dee ak xadis bay wax ne laa yaqul ahadukum maanaam si jeexantal xadis bi bam ne yow borom bi tabaraka wa taala nag ma dundal bu fekkee dund gi moo gën ci man nag ma faat bu fekkee ak faatu moo gën ci man mel ni mbir mi da koo wékki ci coobare borom bi tabaraka wa taala léegi nan la ñuy boolee xadis boobu ak xadis bay ñëw di tere nit ki di ñaan di ko wékki ci ak coobare ci wàllu yërmande xadis ba dafay wax ne laa yaqul ahadukum allahumma agfir li in shita allahumma arhamni in shita walakin liya'zima almas'ala fa inna allaha la mukriha la xadis boobu di xadis wér kadalik ci albuxaari ak muslim bu kenn ci yéen di ñaan naan yàlla nag ma jéggal bu la soobee yàlla nag ma yërëm bu la soobee waaye na dogu ci ñaan yàlla njéggal na dogu ci ñaan yàlla ak yërmande te bu mu wax bu la soobee bu mu fa nekk di wax liggante lu meex na ñaan lu dogu lu mu ne ndax borom bi tabaraka wa taala mu kenn ku koy forcé ci ak tënk différence bi xadis bale nee na lenn la lële dafa nekk lu leer nañ maanaam di ñaan yàlla subhanahu wa taala ak yërmande ak di ko ñaan ak njéggal loolu dafa leer nañ loolu kenn du si am choix maanaam di tànn loo borom bi tabaraka wa taala déedéet ñaanal yërmande mu jeex ñaanal njéggal loolu moo gën ci yow yàlla yërëm la yàlla jéggal loolu lu gën ci yow la amul fee nag muy xadis bi ñu nekk nii loolu amu si yow xamoo yow borom bi tabaraka wa taala nga delloo mbir mi ci ne bu fekkee dund moo gën ci man yàlla nag ma dundal bu fekkee ne nag faatu moo gën ci man yàlla nag ma faat kon loolu mooy différence bi ndax dangaa delloo mbir mi ci ki xam moom borom bi tabaraka wa taala ndax xëj na nga dund moo gën ci yow xëj na dee moo gën ci yow te loolu même loolu yenente bi sallallahu alayhi wa sallam da koo indi ci ki nga xam ne dem na ba ñàkk pexe maanaam mënta dem na ba ñàkk pexe waaye la mu jiital mooy ne dee moom waroo koo ñaan ndax loola ak lu mu metti moom moo gën ci yow kadhalika nee na xadis bi am na ak exception si yenn textes yi su mel ni ci sootu Maryam bi mu ñaanee ne bi wala bi mu mébétee dee ne yaa laytani mittu qabla haada wa kuntu nasiyan mansiya bi ko Jibril dikkalee bégal ko ne borom bi tabaraka wa taala dina ko may doom mu ëmb te am lu woon jëkkër nekkoon sa àll ba wéet fa xel mi yëpp léegi li ci nekk mooy moom lan lay wax ay mbokkam
bu demee ëmb bii mu ne yaa laytani mittu qabla hada wa kuntu nasiyan mansiya aka neexoon ma dee fii rek maanaam ma dee ba ñu fàtte ma maanaam ndax lan gàcce lay bañ kon mel ni foofu moom dafa mébétoon dee moo tax mu ne lii exception la mu ne wastatna kathiru min ahli al-ilm jawaaza tamanni al-mawt xawfan min al-fitna maanaam dagan yi nga xam ne ni dagan na ko nit ki mébét dee bu fekkee dafa ragal fitna moo tax mu ñaan dee loolu du dugg ci xadis bi mu ne waxi Maryam alayha salaam foofu lay dugg mu ne comme ni nga xamee ne am na aw nit ñoo xam ne it génne nañ si la Yuusufa waxoon anta waliyi fi dunya wal axira tawaffani musliman wa alxiqni bissaalihin ci jeexantalu saaro bu muy ñaan borom bi tabaraka wa taala ne ko yàlla nga ma faat ma nekk ab jullit ku jébbalu ci yow waaye nga yeggale ma ci sa jaam yu sell yi ñu ne Yuusufa fii dafa ñaan dee kon mu ne déedéet mu ne wa fi hada nadar fa inna Yuusufa lam yatamanna al-mawt wa innama sa'ala Allah ath-thabata ala al-islam hatta yatawaffaahu musliman am na différence diggante ñaar yooyu kama yasalu al-abda rabbahu husna al-xaatima mu ne Yuusufa fii ñaanul dee waaye li mu ñaan mooy yàlla saxal ko ci ak lislaam saxal ko ci ak jébbalu ci di ko jaamu ba keroog dee di ko dikkal lool la tawaffani musliman wax ko rek tawaffani waaye dafa mel ni dana ko saa soo may faat yàlla nag ma faat ma nekk ku jébbalu ci yow comme la mu waxoon wala tamutunna illa wa antum muslimun la Yaqub waxoon njabootam fii it Yuusufa daa ñaan te muy doomu Yaqub Yuusufa daa ñaan heure bu ko borom bi tabaraka wa taala di faat na ko faat fekk mu nekk ku jébbalu ci moom borom bi tabaraka wa taala nee na comme ni jaam bi di ñaanee rek xusnul xaatima muy mujj gu rafet comme ni ngay ñaanee mujj gu rafet boo ñaanee mujj gu rafet tekkul ne dangaa ñaan dee waaye dangaa ñaan heure bu la dee di dikkal na la fekk ci ak ngëm na la fekk ci lu rafet nee na loolu mooy différence diggante ñaanu Yuusufa fii ak mébét dee amma la Maryama ñaanoon moom yaa laytani mittu qabla hada wala mébét ga mu defoon yaa laytani mittu qabla hada naam boobu moom mën naa nekk exception boroom xam-xam yi ne bu boobaa mooy fitna su taxaqquq nga bañ fitna soosa yóbbaale la du fitnay Maryam mi li mu ragaloon rek ci li ñu tudde al-aar waaye fitna d'une manière générale yenn saa yi fitna mën naa dem sax ba yóbbu diine nit ki léegi bu fekkee nit ki ragal na fitna soosu yóbbaale diineem sax waliyaadu billah mu bañ a fekke loolu ne ñu ne loolu exception la bu boobaa dagan na si moom mu ñaan dee waaye xadiis bi moom li muy tere mooy nit ki la tax leen dara warul lu tax mu ñaan dee lu dul nattu bu ko yàlla nattu wala nattu bu di si kawam loolu rek tax muy ñaan dee loolu la xadiis bi tere kon loolu mooy xadiisu tey bi wallahu taala a'lam wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain